nopu diglu ko ma wax la nim ko ite won amon na bis muy tawdi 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 taw ba fepp ta ban xelaw fo joggi melni ak sayan nit ñang ko na julil ci bir ngir fepp fepp dafa nir ta taw bi da bari te for te da ronat mi ngi ngelen mu jël para afilem firi di xoos te wal may ter teri kanam galer di ler leri tisba.